pour incriminer Ousmane Sonko. C'est des mensonges. mais lii c'est pas vrai. lii du gàcce lii. gàcce la kay. en plus audience El Hadj Diouf nee na yorewul dara. du dëgg. man dama la ñu teg ñu wax la contre ñi la ñu nekkee xale yi topp leen ci yére rek fan rek. gars yi j'espère que seetaan ngeen vidéo faux Sweet Beauté yi ñu seetaan ko. vidéo bi nag am na ñetti contradictoire erreur bi njëkk a def mooy fitti Sénégal bi dafa am bii ak bii te bi ñu utilisé nekkoon à la mode. seen yëre yi ñu sol tamit soutien-gorge yi nekkoon tamit à la mode ay 2021. de deux Ndeye Khady Ndiaye génn na démentir na Sweet Beauté melul nii wane vidéo original yu Sweet Beauté yi. bi di circulé ñëpp naan fii Sweet Beauté la non Sweet Beauté ngi nii man maa ngi garder samay vidéo garder samay photo. waaye bëgg a takkal nit ki bëgg a dugal nit ki bañ nit ki tax na ngeen def sil bu neen nii di yàq deru jigéen publiquement. fan laa waxee ci audience bi ne man yorewuma dara yorewuma audio yorewuma vidéo ñu loolu wax choc tout le monde site bi bu ngi tudd Sunu Buzz SN. Sunu Buzz. waaw ñëw site Pastef bi